Salam alaikum la famille, j'espère que vous allez très bien. Moi je vais super bien. Alors sama gars yi fekkee abonné go mën ngaa abonné right now, c'est très simple. Bësal ci bouton s'abonner après nga bës ci cloche notification bi nga def ko tout. Tey bala maa tàmbali vidéo bi dama leen présenter benn couturier en tailleur bu man li muy def set loxo ñu koy wax baara couture. Bu ko defee yaakaar naa bu ngeen demee ci moom dee leen ñawal lu kawe seen njort ak ay prix yu xéwalee. Mën ngeen ko fekk ci Touba marché Ocass centre commercial Touba Belel wala sax ngeen woo ko ci numéro yi 76 464 17 38 wala 77 688 50 62. Alors baara couture amal jàmm ñëw si suñu vidéo tey dañ leen wan nat ngay def ba télécharger ay vidéo ci TikTok. Parce que parfois da ngay gis ay vidéo yoo xam ne da ngay seetaan ba mu yàgg nga gis vidéo boo xam ne dañ ko mën ba nga koy bëgg a télécharger waaye doo ko mën a télécharger. Am na yoo xam ne di nga ko mën a télécharger facilement mais am na yoo xam ne doo xam ni nga ko télécharger. Alors loolu pour mu gën a leer dañuy ñëw ci TikTok bi wan leen ko mu gën a gaaw. Aca ñu ñëw ci TikTok bi ñu taal suñu wifi. Ok ñu taal suñu wifi ñu duggaat ci TikTok bi xool. Léegi dañu xool vidéo yi am na vidéo bi léegi comme ça bu fekkoon vidéo bi da nga kaa bëggoon télécharger da ngay maintenir sa écran bi nii enfoncé comme ça nga bës si écran bi te boo ko bësee di nga gis télécharger la vidéo nekk nii si kaw. Wala nga def nii ñëw ci partager boo ñëwee si partager di nga gis télécharger la vidéo nekk nii boo cliquer nii les vidéo bi day commencé wàcc. Léegi bu ñu ajee ñu demaat xool. Gis nga ni vidéo bi boo ko bëggoon télécharger boo cliquer nii enfoncé télécharger la vidéo doo ko gis ci kaw kon doo ko mën a télécharger. Wala nga ñëw ci partager bi boo ñëwee fii doo fi gis télécharger la vidéo. Léegi ci vidéo bi la ñu xool nan ngay def ba télécharger ko de façon facilement. Léegi pour def loolu dañuy copier lien bi lien vidéo bi dañuy copier. Et pour copier ko ci partager fii nga ñëw partager flèche partager boo si ñëwee di nga gis copier le lien. Léegi nga cliquer copier le lien après nga génn nga dem ci Google Chrome moo nekk nii boo duggee ci Google Chrome comme ça nii da ngay tàppee code bi ma la bindal nii muy wala sax nga bind télécharger vidéo TikTok. Ok boo bindee télécharger vidéo TikTok da nga ñëw ci premier lien bi fi ñu bind télécharger vidéo sans Filigrane avec convertisseur TikTok nga cliquer foofu. Léegi mu indi la ci page bi bu la indi la ci page bi da ngay coller lien bi nga xam ne moom nga copier woon ci TikTok bi. Pour coller ko nag da ngay bës fii nii nga bës tee boo bësee di nga gis coller mu bindal ko ci kaw nga bës coller boo bësee mu coller lien après nga bës ci suuf télécharger bu bësee télécharger. mu indi la fii nga ñëw ci sans Filigrane bi nekk si kaw boo ko bësee da ngay gis ne vidéo bi mi ngi commencé télécharger. Voilà vidéo bi yegg na léegi bu ko defee dañuy cliquer ñu lire bu ñu lire di nga gis ne vidéo bi télécharger mu ngi nii. Ok yaakaar naa vidéo bi neex na leen te yaakaar naa vidéo bi jàppale na leen bu baax a baax. Ñi ngi waajal benn vidéo nag boo xam ne comment savoir tous les codes wifi connecté wifi boo connecté rek nga xam code bi. Ñi ngi waajal vidéo boobu fekkee ne vidéo ba neex na abonner activer cloche notification yi pour ça buñ ko defee mu mën a accès ci yow de façon facilement. Ok jaa ngeen jëf ci seetaan.